du lu nga xam ne lu bëri la ñoom dañuy jóge foofu bàyyi la kii demoon congé ñu ne ko bàyyi sa congé nga ñëw xam ngeen ne wax dëgg yàlla askan moo tax mu ñëw sinon moom it dina la ne non maa ngi congé nañ programmé leen ko moom peut-être à mon retour mais congé la naroon dem ñu ne ko li day am mu bàyyi lépp ñëw xam ngeen foofu vraiment sacrifice la ah don de soi la ah pour vraiment yéen lu nga xam ne seen njariñ la donc ñu leen di gërëm bu baax a baax di leen sant defe naa dinaa bàyyi peut-être superviseur Fane si moom tamit grain de terrain balaa président tamit jël kàddu. di leen wax ni tamit GMR la c'est pas notre première action, ça ne sera pas notre dernière action. Personnel bi am na ñu ci jot a gis léegi ñoom am voilà am na yenn ñu présenté fii ci biti aussi yenn doléance yu ñu jotoon a jox toujours lu jëmale kanam voilà le district incha allah on a bien noté loolu laa ci gën a appuyer gën a appuyer les vidéos et les photos xam naa ni comme on a un bureau incha allah bu ñu delloo sur Dakar on va présenter li ñu jot ak li ñu ci jot on verra incha allah liñ ci mën liñ ci mën dinañ ko def liñ ci mën on va essayer. xam naa ne loo essayé moom yàlla dina ko ci teg ñu ngi ñaan yàlla incha allah ñu ngi essayé yàlla fekk ñu jëm on le fait voilà bu fekkee lépp bon je ne vais pas quand même monopoliser la parole parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi koy dégg naa ne ñoo añi ñeneen ñi nga xamante ni bëgg nañoo añi tamit je vais juste donner la parole à notre président Mohamed Samb mu nuyu leen gërëm leen peut-être wax ni lépp ci xalaat lay commencé bu yàlla defee nag ba loolu yëpp am mënuñu def lu di sant suñu bopp di gërëm aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo tax ba lii yëpp am donc suñuy partenaire waa Maristock équipe bi nga xamante ni moom laay liggéey d'abord au niveau de Dakar tey délégation bi fi nekk délégation réduite waaye lépp lu ñu mës a def ñun ñoo koy defandoo ensemble ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu fépp fu ñu munti nekk di suivre aussi activités yi parce que léegi ak médias yi mu nga toog fu nekk di xool di xam lan moo xew bu loolu weesoo aussi dañuy gërëm équipe bi nga xam ne moom moo nekk fii. suñu papa suñu grand frère yi nekk fii moom tamit dañ koy gërëm mu nekk nit koo xam ne nii day yëngu ci wàllu social bu bëri et population ay ñoo xam ne ci gën a bëri xam nañu ko bu loolu weesoo xanaa di ñëwaat rek ci maanaam activités yi nga xamante ni ñun bëgg nañ ko doxal lii waral ñu bëgg ko def ak fi nga xamante ni ñun foofu lañ jëm ndax wax naa ko sànq lépp loo gis dafa am ci lu muy tàmbali ñun dañu nekk ay sénégalais bokk ci dëkk bi am ci wàll donc lu ñu fiy def ni yëpp mënuñu ko def sans ñun et bu fekkee dañu nekk ay citoyens ci bërëb boo mun ci nekk yow war na mën a toog ni man lan laa war a mën a def pour mu indi man sama participation ci sama réew indi ci participation ci sa réew mën nga ko def ci fànn yu nekk mën nga ko def ci cadre associatif mën nga ko def ci politique mën nga bañ a sax dugg ci cadre associatif te di ko def de façon privée mais ñun voie bu ñu choisir moom mooy politique lu tax politique parce que dañu jàpp ni politique mooy loo xam ne mooy ëmb lépp maanaam lépp loo mën ci def ci loo xam ne day dem ci nit ñi wala dafay yokk koom pour mu gën a am doole ci politique nga ko mën a defee parce que ci politique la ñuy jëlee décision ci politique la ñuy defee orientation yi ci la ñuy defee planification pour que résultat yooyu li nga bëgg a am nga am donc politique boobu noonu bu ñu nee dañ koy def ñu gis ni Sénégal ak Afrique ni ñuy doxalee politique dafa doy wax dem nañu ba nga xamante ni leen njëriñ bi nga xamante ne mooy le vrai sens lu ñuy wax politique nit ñi dem nañu ba finalement mënatuñ koo xam ndax doxalin ñu ñaaw et loolu nag ñun ñu koy ñaawlu bu baax a baax a baax ndax bu ñu nee politique mooy lépp loo xam ne da nga koy def ci sa askan
mooy lu baax mooy loo xam ne da leen di yokk et ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni jamono jii bi mu jafe lool parce que boo ñëwee woo say mbokk pour ngeen def politique pour lu baax ñu ci gën a bëri dañ lay décourager dañ leen ne politique bi fi nekk suñu ci suñu je pense que ñu laajte ñi fi toog yëpp tey même discours bi lañ yokk ñu ne kon bu fekkee dañuy def politique foog ñu innover maanaam foog ñu indi coppite par rapport ak li nga xam ne moom moo fi nekk Sénégal lu ñëpp xam nag du lenn lu élection falu ak intérêt personnel ñu ne ñun loolu taxuñu comme ñun askan bi moom moo ñu tax a jóg dañuy dem ci askan bi xool askan bi ñoom lan mooy seen bëbët ñu topp leen ci loolu moo waral nag ci xalaat ñu am ñu def ci benn programme boo xamante ni moom la ñu nekk di déroulé parce que fii Sénégal wax nañ fi lépp def nañ fi lépp promettre nañu lépp waaye ba tey yéen ñëpp wax ngeen ko ku dugg ci hôpital bi mënoo def lu dul jàpp ndax conditions yi fi nekk ak matérialité bi nga xamante ne ni moom la ñuy gis waaye ñun dañu wax ni duñu blâmer kenn ndax nit koy defar yow ñëwal rek nga yokk waaye nga ñëw naan lii baaxul te yokkuloo amul njëriñ donc ñu loolu ñu taxato santé ak liens sociaux kenn mënu leen séparer li waral loolu mooy ñun dañ jàpp ne santé te du fii rek Sénégal fépp ci àddina bi lépp lu gouvernement def du doy ndax soxla yee bëre feebar yee bëre te léegi dañu nekk ci course boo xam ne c'est une course effrénée événement Covid wane na ñëw na basculé na tëral pratiquement puissance mondiale yëpp nga xam ne am nañu doole am nañu xam-xam mais virus génn na toog nañu presque 2 ans balaa ñuy xam ni lii war nañ ko mën a fajee nii. kontaan ci yéen ñu ñooy Maristop ñu yëngu si wàllum kii maanaam wér gu yaram jigéen ak njabootam yëpp si biir kër gi. bàyyi ñu leen moo xam ne defar nañu loo xamante ne mooy pédiatrie bi te ñu réussir ko si loo xamante ne macha allah ñu ngi si ñaanal ca kaw ca kanam. Maristop a ngi fi ñu dimbali ñëpp si social maanaam si anam boo ñu wooyee rek ñoo ngi ndaxte lu ñu defaraat suñu dëkk lañu defar ñëpp doomu aadama fu mu ne rek jaral nañu. di naan vraiment merci à Milan qui est là nga xam ne bàyyi na léppam tam ñëw uniquement pour mën a fekkee bés bi di ko naan gàcce ngaalaama sama daan bu baax bu ñaawul bi. sama ñaari la sama aawo yi fii si biir kër gi vraiment. tool yi di bay tey seen soxla la ñu bàyyi tey ñëw consulté wu ngir seen wér gu yaram tey lu mel nii dañ koy soxla fii ñun dañ ko fiy soxla parce que amuñu ko fii tey xëy na c'est une première fois mais tey bu doonoon loo xamante ne dañ koy dolliwaat kon wala bu bari dañuy ñëw ndax dafa am tey ñi dañoo soxla wér gu yaram tey ngir ñoom dem liggéey bi ñu ñëw boo topp leen ñoom kese suuf ba léegi am na ñi nga xamante ne 8 heures lañ ci ñëwee mais dañ lay xaar ñu xam kan la parce que tey man xaw ma fois ma gis la photo laa gis yow te maa ngi la xamee à travers ay suppléments Samb moo tax ma xam la di la wax rek ne junj doy na borom xel tey bi ngay dugg si biir hôpital bi même bu ñu la waxul sax li nga xam ne tey population bi am na lu ñuy souffrir am na loo xamante ne kenn du ko wax mais dinañ ko liir ci ay bët di la wax rek ne tey li nga mébét nii tey lu baax rek la nit di ànd ak nit te man tamit lu baax rek la ànd ak nit di la wax rek ne population bi ñu lay remercier bu baax a baax ñu ci ñëw ak ci ñëw di la sant di la gërëm di sant Sambou. Donc je tiens à vous remercier, Monsieur Mohamed Sambou, mais également vos collaborateurs avec qui vous êtes venus. Il y a certains que je connais. Je tiens à remercier également Maristop. Donc c'est un partenariat qui a duré quand même. Depuis 2017, on est ensemble. On a travaillé différentes approches avec Maristop. Aujourd'hui, on est en phase du PSS. Je crois qu'on est franchisé également. On a obtenu notre autonomisation quand même. Donc, pour pouvoir faire le dépistage, on ne le focalise pas au niveau de la commune, mais on va également jusqu'en profondeur, jusqu'aux frontières de la Gambie pour pouvoir toucher les femmes qui sont de cette zone. Donc on connaît le district de Bignona, c'est un district qui est essentiellement rural.
On a juste 4 postes qui sont au niveau de la commune. Les principaux postes de santé sont au niveau rural. Donc si on veut toucher quand même les femmes de Bignona, il faut accepter d'aller en profondeur pour pouvoir les toucher. Aujourd'hui, si je parle de Bignona, j'aurais beaucoup de choses à dire. Parce que quand même, il y a Gna Bignona. Si je peux me permettre, je vais faire une transition en Wolof. Il y a Gna Bignona, je suis à ma 13e année. Donc 13 ans là def Bignona. Je suis venu en 2010. Donc pour ñima xam, il y a Gna Bignona. Donc j'ai beaucoup de choses à dire à Bignona. D'abord, nous sommes comme sage-femme, simple sage-femme. Donc avec les années, nous sommes coordinatrice. Donc je gère tout ce qui est centre de la reproduction au niveau de Bignona. Et gérer 39 postes de santé, ce n'est pas quelque chose de facile. Mais on essaie de faire avec pour dire ma xam. Donc tey Bignona pratiquement bu ngeen xoolee hôpital bi sax jaru may wax ku nekk na jël def benn analyse boppam rek di ngeen xam ne ni Bignona tey jii hôpital bi mënatul contenir maladie. Donc on a une capacité très limitée et Bignona aujourd'hui c'est une structure d'urgence. Donc tey jii ñun ñooy gérer urgence yi di jóge Diouloulou ak Thionck-Essyl. Donc vous voyez, sans compter urgence yi dëkk Bignona. Donc on n'est plus dans la capacité de pouvoir gérer ces femmes. On a un bloc opératoire, mais avec une capacité très réduite, mais on essaie de faire avec les moyens de bord. C'est très difficile, mais tey jii lu ñu gën a soxla mooy nañu yokk capacité hôpital bi, surtout maternité bi, mais également la PMI fii la ñuy defee visite prénatale yi fii la ñuy defee PF. Man bi ma ñëwee ba léegi fii benn mur mosu fi changé peinture sax mosu changé c'est déplorable. Donc au niveau de la maternité bu ñu amee lu ñu changé peinture lay doon te soit benn partenaire mooy ñëw accompagner ñu peinture jeex na. Donc tout est mort daal c'est déplorable vu déjà lu ñuy gérer en termes d'urgence. Donc tey déjà femmes yi ñu ngi woon maternité mais maa leen ne ñëw leen fii parce qu'il y avait beaucoup d'urgence mënuñu leen woon bàyyi foofu moo tax ñu ne leen ngeen ñëw fi xool leen fii déjà nu ñu toogee rek dafa ñaaw. Donc ça c'est un cri de cœur que j'ai tenu à. nga solo wala jëlul nga dem jënd li ngay lekk surtout santé mooy la surtout ñun ñii di wàcc sur le terrain ñu xam nañu lu xew sànq damay ñëw ci wax li Nadine wax fii boo duggee ci point chaud yi. Il y a que des femmes qui fuient. Et vraiment dafa di li nga xamante ne c'est triste à voir surtout âge yi nga xam ni c'est des ñi nga xam te am nañu âge sunu yaay vraiment mu doon li nga xamante ne dafay métti ci xol. Donc vraiment man sama kàddu du sori vraiment di la remercier di la ñaanal aussi di la ne en tant que agent communautaire en tant que artiste aussi chanteur. maa ngi sa ginnaaw et dinaa la accompagner ba keroog incha allah bu la yàlla di teg si ngóobeel merci beaucoup. ñëw nañ fekk ubbi ñu toog ci biti ba taw bi fekk nañ fa ñu dugg si ay kër ndax xaar ñu ubbi clinique pour te dire que bés boobu jéego bu mu am. ñëwaat naa fii ci ñaari pàcc benn pàcc bi ñëw naa fekke ji bésu Bignona. ñëw naa gis ak sama président parce que c'est la première fois ma koy gis naa ko ci vidéo gis naa ko ay photo gis naa ko waxtaan nañu téléphone parce que moom bu la xamee da lay woo du jaar fenn da lay woo waxtaan ak yow je crois que ñu fi nekk yëpp mun nañ ma ko seede donc ma dëkk Ziguinchor mu nar a ñëw ba Bignona ma ne damay toog foofu mënu ma ko war maa ngi remercier ñi ma àndal ñëpp depuis suba ñu ngi fii te mënuñoo ñibbi tamit gisee wu nga moom li ñu koy ñaan rek lii na ko yokk parce que lii moo ñu manqué ñun Sénégal bi politique mais il faut au moins tamit bu ñuy def politique nañ am fu ñu koy basé ci ndimbal nag boo koy defaral ni commencé ko ci santé tey bu ñu feebaroon ñu doon ñëw fii malgré si hôpital la ñuy ñëw mais bu amoon garab jàngoro ñu am duñ doon ñëw fii donc santé bi moo njëkk surtout man bu Ziguinchor bu ñu xam ne xale yi ci période bu ñu nekk encore ci nawet vraiment fu mu doon baax na te ñu ngi koy ñaan ñu jox ko ci ndaxte malgré man lu mu ñaan doublé nañ ko ba triplé ko mais ba léegi manquant am ñu ngi koy laaj chaque jour parce que dañoo jëloon ay listes yu bëri def seen numéro téléphone chaque jour ñu ngi woo
ah yéen a ngi xool ndax côté bi dina amaat kañ lay am vraiment ñu ngi koy ñaan mu dimbale ñu yii mu law si Casamance. bu ma nee Ziguinchor wala Bignona suñu soxla na kon daan soxla na parce qu'il est là pour le pays donc dafa koy yaatal képp fu mu sentir ne ndax bu wootee nit ñi dinañ ko gis ñun ñu sommes prêts à l'accompagner dañuy ànd ak moom dafa ko catal. Certains investisseurs qui sont partis aux États-Unis, ils ont parlé du Sénégal, mais quand ils sont arrivés à Casamance, automatiquement ils ont fait juste une minute. Surtout du côté du tourisme. Je me suis senti mal à l'aise. La Casamance est riche. La majeure partie des choses qui se passent au Sénégal, c'est la Casamance qui le fait. Côté tourisme, c'est la Casamance qui bat son plein et dans tous les secteurs. Donc pourquoi pas aujourd'hui, nous les jeunes Casacé. En fait, je ne le dis pas parce que je suis de la Casamance. Et vous m'avez donné la fierté d'être Casacé. Pour limiter tout phénomène bi nga xam ne moom lañ ñëpp gis moom mooy immigration et ñun GMR lu ñu ci wax mooy par rapport ak li nga xam ne tëral nañ ko dafa am loo xam ne ci réew mi fii et loolu mooy je pense problème ci couche yëpp li fi nekk ci xam-xam ak li fi nekk ci loo xam ne nit ñi dañ ko war a jëfandikoo ñu nekk ñu di ko def loolu nag du ma ñëw ci raison yi fii pour wax ko fi parce que xam naa dina yaatu trop pour ñu mën a développer foofu mais fu ma bëgg a accentuer rek moom mooy ñun jàngat bi nga xam ne def nañ ko mooy dëkk bi liggéey am na fi ñun ñu jàmbaare ngi fi mais ñooñu malheureusement dañ leen xaw a fàtte kenn du leen accompagner ci seen ay structure ñun dañuy wax ni boo xoolee économie Sénégal 99% ñoom ñi ngi ci informel mooy ñan mooy ñi nekk ci groupement yi ñi def GIE et amuñu accompagnement pour formaliser seen en fait liggéey bu ñu formaliser wul sa liggéey doo am salaire boo xam ne moom nga war a am doo am jumtukaay yoo xam ne boo waree faju da ngay dem faju pour de moindre coût donc ñun dañu ne bu fekkee ne Sénégal jàpp nañ ni 1 million ñoom ñoo nekk ñun ñuy liggéey 1 million yi noonu xëy na 100 000 kese damay joxe benn exemple rek xëy na 100 000 kese ñoom la ñu reconnaître loolu dafa néew donc ñun lu ñuy ñëw apporter mooy lan mooy ñi nga xamante ne ni ñu ngi ci groupement de famille ñi ngi ci GIE yi mooy tailleur yi mooy artisan yi ñun lu ñuy def mooy dañ leen di formaliser ñu leen di accompagner pour que ñoom ñu mën a créer structure yoo xam ne dinañ ko reconnaître te dinañ mën a am aussi ay avantages par rapport ak li état bi di proposer loolu moom mooy benn loolu boo ko defee am na sax structure yoo xam ne ñu ngi koy def fii boo ko defee doyul du yow da ngay ñëw rek formaliser ñit ñi am seen structure ba pare ngay fay say employés malheureusement fii 1% yi nga xamante ne ni ñoom la ñu reconnaître sax boo koy seet employeurs yi nga xam ne ñoom ñoo leen di jël dañuy am problème pour di fay seeni ay employés ñi war a contrôler loolu du ñu def seen liggéey bu ci war pour X raison donc foog ñu renforcer le contrôle mooy ñu formaliser structure yi comme ça mu gën a yaatu ñi nga xam ne ni boolewuñu leen ci pôle yi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi nekk ñu reconnaître leen comme ay entreprises formelles loolu boo ko defee di nga gis ni mën nga toucher plus de 100 000 voire plus de jeunes yoo xam ne dinañ ci mën a gis seen bopp. beneen bi mooy loolu du fii rek Sénégal fépp la employeur bu nekk dafay am ay contraintes dafay am ay jafe-jafe pour mën a fay ay employés am parce que yenn saa structures yi dafay xaw a diis ci moom foog ñu oyofal leen ko donc benn bi moom mooy ñu formaliser ñaareel bi moom mooy ñu oyofal employeurs yi pour que ñoom ñu mën a recruter ba pare mën a fay ba pare mën a permettre aussi au niveau des impôts ñu wàññi ko léegi ñi nga xam ne dañu war a contrôler employeurs yi tamit loolu dañ leen war a dolli gis nga loolu bu ñu ko defee chiffres yi fi nekk nga xamante ne ni moom la ñëpp xam mën nañ ko multiplier par 10 mën nañ ko multiplier par 20 parce que benn anecdote rek laay faral di wax mooy sur le plan de l'emploi te immigration lu koy indi ñun ñëpp xam nañ ko du lenn lu dul bëgg a dem teral sa njaboot kese man mii loolu moo tax ma génn Sénégal ak keneen ak keneen ak keneen mais ñun ñëpp bu ñu génnee
la majorité des Sénégalais yi nga xam ne tey ñu ngi à l'étranger bu ñu doon def pourcentage mën nañu wax plus de 90% réussir nañ donc problème bi du ci nit ki problème bi du damay faral di wax naan Sénégalais yi dañoo tayal Sénégalais yi dañoo lii du loolu tey Sénégalais boo ko gisee Europe wala nga gis ko Afrique wala nga gis ko feneen ci beneen dëkk day nekk Sénégalais bi bu gën a xarañ ci Sénégalais donc loolu lu muy wone mooy fii ñu yore politique yi war a orienté ñoom ñoo deful loolu bu baax buñ ko defee bu baax nit ñi duñu xalaat sax génn parce que am na dëkk yoo xam ne fii en Afrique commencé nañ ko dëkk yu mel ni Botswana ñoom bëgguñu sax xam lu xew Europe parce que nit ki amul leneen lu dul yow sa dëkk te boo sañoon si sa dëkk moom ngay réussir mais day fekk conditions yi ak propositions yi mu yelloog ak yow li nga xamante ne loolu nga bëgg ñun solution boobu noonu la ñu offrir ci li nga xamante ne ni moom mooy le grand mouvement La Relève mais loolu yëpp ay waxtaan la yoo xamante ne dinañ ko gën a biral pour que nit ñi xam ko parce que dañu toll ci fu mu toll nii médiatisation ak communication pour nit ñi xam yan solution ñun moom la ñuy apporter. su ma paree ci yow je pense que au niveau de la Casamance li suñu mbokk bi jaane wax loolu yëpp rek dañ koy tënk ci programme bi c'est-à-dire naka la ñu mën a def pour dëkk yi nga xam ne ni parce que réew bi Sénégal et foog naa pays yëpp noonu la ñuy fonctionner Casamance bokkul ak Dakar bokkul ak Diourbel dëkk bu ci nekk ak lii la yàlla may mais loolu dafa laaj étude dafa laaj ñu exploiter en fait ressources yooyu noonu te kan mooy exploiter ressources yooyu noonu moom mooy ñin ñoo xam ne am nañ xam-xam bi seen xam-xam màcc na ci tourisme seen xam-xam màcc na ci développement seen xam-xam màcc na ci économie ñoom ñu jagleel loolu pour que ñoom ñu doxal ko mais boo leen gisee lu tax doxul fii politisation bi moo bëri maanaam ñu ñu jox loolu pour que ñoom ñu doxal ko amuñu bu ñu amee compétence bi sax ils sont rattrapés par ay demandes yoo xamante ne ni tu vois sur le plan politique wala ay calendrier électoral ñun nag ñun ci loolu la ñuy xeex li ñuy wax mooy politique mënul ñàkk politique ak économie ñoom ñooy ànd ak social bi ñoom ñooy ànd mais il faut ñu def ci dosage buy permettre dëkk bu mel ni Casamance fii verdure bi kii wax na ko mosu fi ñëw mais bu mu ñëwee ba léegi nii ay compliment rek lu nekk di def mi ngi rafetlu fii bu baax a baax parce que gis na loo xamante ni xëy na dégg na ko sax mais mi ngi ciy soog a teg bëtam te mi ngi ne depuis boobu ba léegi lan moo tax mënuñu fii ñu am benn développement donc liggéey boobu noonu ñun moom la ñuy laaj ñi fi nekk au niveau de la citoyenneté pour que ñoom ñu mën a accompagner processus parce que tamit ñu xam ko ku nekk toog sa kër di ko wax amul njëriñ développement fu mu am rek c'est parce que nit ñi jóg nañu pour jàpp ci de différentes façons moom moo ñu engagé wu ci benn projet di ci dem ak li nga xam ne moom la ñu tëral donc pour tënkaat li ngay wax rek nii li xew ci Casamance moom moo xew ci Diourbel moom moo xew ci Saint-Louis mooy il faut que ñu exploiter zone yooyu nga xamante ni yàlla am na lenn lu mu leen jagleel donc loolu lay tontu ci li nga wax. yeneen question yi nga xamante ne abordé nañ ko c'est beaucoup plus sur le plan de la santé mooy information bi madame Ndong joxe léegi ci wàllu lii des mooy ñi nga xam ne amuñu possibilité tey pour peut-être ñu dépister leen loolu en fait ñu ngi leen di ci remercier bu baax a baax et c'est pour wax wane rek ni volonté yaa ngi fi pour kenn ku ci nekk yow nga jàpp ci mais nag population bi aussi il faut que ñoom ñu xam ne lu ñuy def nii pour ñoom la ndax li fi madame Nadine wax sànq boo ko déggee doy na waar ci fànn bu nekk dafay convoquer responsabilité wu état dafay convoquer responsabilité wu politique dafay convoquer responsabilité wu yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk et damay ñëwaat di répété wu rek ni état bi du mës a def lu doy ñun tey bu ñu jëloon réew mi sax yàlla du ñu may ñu mën a def lépp parce que dafa am discours boo xamante ne ni pour ñun discours politicien la mooy lan ñun bu ñu ñëwee boo leen ñu falee rek dañuy ñëw régler problème yëpp kenn mënul lool dëkk yi nga xam ne ñoo gën a avancé sax mënuñu lool mais xam nga fan la ñuy rawante mooy fan la ñuy jaar ba lu ñu bëgg ñun ñu am ko et loolu dama ciy joxe tuuti rek quelques contributions pour Nadine mooy nañuy pousser réflexion yi à chaque fois que sensibilisation ñu koy def te atteindre ñu objectif bi c'est parce que ba tey am na point boo xamante ne laaluñu ko et bu ñuy à chaque fois di def la même chose mooy bu ñu yeggee ci yenn sensibilisation yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci rajo yi wala ci par exemple comme tey ni ñu koy defee nii nañ ko gën a yaatal
ndax dëkk bu nekk rek am na nu muy doxee am na ñoo xam ne may nañ leen am nañu dañ leen di déglu donc kilifa yooyu tamit je pense que war nañ leen mën a boole ci lu ñuy def pour ñu jàppale ñu pour sensibilisation yi nit ñi di ci gën a def donc benn contribution rek laa bëggoon def pour wax ni structures yi nga xamante ne ñoom ñoo ne di liggéey pour ñu am résultat léeg-léeg du lu yomb mais bu ñu cumuler force yi ak acteurs yi nga xamante ne ñoom bëgg nañu dinañu am résultat ñun buñ ci bëgg donc femme bi nga xamante ne moom tamit wax na ci wàllu dépistage yi ak commercialisation bi li ci doy waar mooy commerce daf moo gën a bëri doole léeg-léeg action sociale waaw xam nga ñëw nit ki yore benn organisation wala mu yore entreprise am di jaay mu homologué ko pour nga ne ko mu bàyyi loolu dafay xaw a jafe mais li gën a am solo moom mooy ñi nga xam ne ñun ñoo fay dem foofu la ñu mën a accentuer waxtaan bi pour xamal leen danger yi ci nekk ak moom lu mu leen war a am yàqal ci seen yaram ak ci seen i carrière et loolu day ñëwaat rek ci waxtaan bi ñu fi waxtaan sànq mooy kenn ku ci nekk da nga ko war a def sa problème bu bopp amul man politicien la amul man je suis un agent de l'État amul man je suis citoyen monsieur Sy wax na ko moom agent la mi ngi liggéey ci beneen organisation mais déplacé wu na pour ñëw fekkee lii moom témoignage am day am solo et yii nii bu amee aussi bu kenn ragal kenn ku ci nekk na wax moom yëg-yëgam parce que xel du doy ñun ñëpp kenn ku ci nekk am na fi nga jóge am nga sa expérience te boo ko partagé mun na faj benn problème surtout ci ñun difficulté yi nga xam ne dañ koy am pour ci wàllu moyen ak ci wàllu lépp luy kaaraange donc ci gàttal daal foog naa lii laa doon tontu par rapport ak question yi fi nekk et voilà.